yegg si nañ ci xibaaru yéenekaay yi ñu fas yéene ko door rek yéenekaay yu bari xëy tey Déthié Fall Walf Quotidien fa la taxaw ne Déthié bana waa sàmm sa kaddu dem fekki Pastef mi mu fas yéene woteel ci élection législative yi Déthié Fall moo ko wax xam le ne li sabab demam ca Pastef bokk na ci bugg ko woon a def ci waxtu gi daal la taamu ngir jàpp ne ñamu àndaloon ca sàmm sa kaddu munta ànd ak ñoom ba noppi di leen dingat ba tax na teel ko jóge fa wutali Pastef doon lu soxal Déthié Fall dem na fa yéenekaay bi di Walf Quotidien fekk ji na Ousmane Sonko ay ñooñam ngir doole leen ci élection législative yi ñu jëm waaye nag demam ca poids Pastef Moussa Diaw jàngalekat la gëstukat la am na taxaw seetlu gam ca def jàpp ne ci jamono ji Déthié na xoolaat boppam ndax na mu demee mun na ko gàllankoor ci wàllu politique mun naa dem sax ba ay partenaire am dootuñu am kóolute ci moom yéenekaay bi di Walf Quotidien moo ñu ko yëggee Rewmi Quotidien ne Déthié Fall jóge na ci opposition bi dem na ca mouvance présidentielle démb la ko xamle njiital PRP dëggal ne bokk na ci bokkatu ca sàmm sa kaddu yi fekk ji na waa Pastef Idrissa Seck mamu ne woon moom Déthié Fall foofee la jóge laata muy samp partem ba ni mu jógee fii fas yéene wutali Pastef jàppale leen ci élection tànneefu député yi mu ngi ci yéenekaay bi nga xamante ne mooy Rewmi Quotidien jàmm ak njëriñ googule coalition bu Amadou Ba ñoom fas yéene ñoo fegook waa sàmm sa kaddu fii ci Ndakaaru ak waa taxawu yéenekaay bi moo ñu ko yëggee l'évidence ne Déthié delluwaat na ci ay ñoñam Yewwi Askan Wi fa la ne woon jóge fa laata élection présidentielle yi ci jamono ji nag delluwaat na ca mouvance présidentielle yéenekaay bi di l'évidence moo ñu ko dégtal Issa Dieye fës lool ci élection tànneefu député yi ñuy waajal tête de liste bu ànd dooleel liggéeykat yi ne bëgg nañu dooleel artisan yeeg bépp liggéeykat fii ci mbim réew loolee moo leen tax a jóg yéenekaay bi di L'As am taxaw seetlu ci nguuruk Bassirou Diomaye Faye mi ñu ne mu ngi ci tànk nguuruk Macky Sall ñu ngi toppandoo Macky Sall ci wàllu transhumance ndax yëf yi tàmbali naa jeex lool Déthié Fall ma dem wutali leen bokk na ci maire bu Ross Béthio Fally Seck dem wutali waa Pastef ba ci maire bu Ñandaan ak itamit ki nga xamante ne mooy Abdoulaye Sall maire bu Nabadji Siwal dem na wutali Ousmane Sonko ak partem maire bu Tambacounda ak ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi bàbbeeko fu ne wutali waa Pastef yéenekaay bi gis ne ci jamono ji du lu gën ndax transhumance bi Ousmane Sonko doon di nga tey ji mu ngi tàmbalee di dalal gaaya ngir dooleel partem ci élection yi ñu jëm yéenekaay bi di Le Quotidien ci yooyu la wote tànneefu député yi sàmm sa kaddu Barthélémy Diaz wax na ci jàpp nañ ne nag kii di Bougane Gueye Dany ma ñu teg loxo otage lañ ko téye otage politique la ba tax na itamit sàkku na ci askanu Sénégal ñu bàyyi xel ci doxalinu nguuruk Bassirou Diomaye Faye fàttali ne daanaka lañ doon bañ ca nguuruk Macky Sall gawoon loolee moo tàmbalee nuyu aussi ci nguuruk Diomaye ak Sonko Barthélémy Diaz moo ni waxee mu ngi ci yéenekaay bi di Le Quotidien yéenekaay bi di 24 heures am taxaw seetlu ci politiku Sénégal débat yeeg daanaka ay fan a ngi nii débat coow laa ngi ne cooboy ci diggante Thierno Alassane Sall ak ki nga xamante ne mooy Azer yéenekaay bi ne ci jamono joo xamante ne daanaka am na ñu xamle ne Sonko bëgg na débat am digganteem ak Amadou Ba Barthélémy Diaz ne Sonko la bëgg a débattral ba tax na coow li ne cooboy ci géew politique bi yéenekaay bi ne tey ji ñu bari ci woy politique yi daanaka amatuñu ndëgër laay ci wàllu xam-xamu politique ñu bari ci ñoom réseaux sociaux yeeg bëgg a fës ca la ñu ne yéenekaay bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk yéenekaay geneen bokk na ci source a ne débat gu ñuy njortu ne war naa mun a am ci diggante Ousmane Sonko ak Amadou Ba débat googe nag am na ñuy tàmbalee gis ne ITV E-Media mun na koo amal bokk na ci nam koy amalee ak waxtaan gak ña cay teew ak ñay jottali kàddu ya yéenekaay bi di source a dikkat na ci xëtam bu njëkk yéenekaay bi di yor gi xëy duñu dégtal kawteef gañu ne am na ci projet plan Sénégal émergent jëmoon ci convention wàllu crédit yéenekaay bi ne ay milliards yu takku yoo xamante ne jotoon nañ ko feeñal ci octobre 2016 Khadim Ba njiital Loka Afrique mi yoon teg loxo ki nga xamante mooy Amadou Ba premier ministre gawoon jotoon na jukki lu toll ci 4 milliards yoo xamante ne joxoon na ko kii di Khadim Ba pour commission bu ñu sukkandiko ci yor gi lu mu xëy fësal ci ministre des finances gawoon moom Amadou Ba digganteem ak Khadim Ba
yéenekaay bi di Sud Quotidien xëy duñu dégtal li xew ci géew politique bi ne tey ji VAR yegsi na ndok ñu bari ci askan wi tey ji jaaxletuñu ndax ku wax tey ëllëg mun nañoo tegaat say kaddu yéenekaay bi ne VAR googee nag xañ na jàmm daanaka woy politique yi mooy seen ennemi numéro 1 ndax kenn ku ne ma ngay moytu si sa kaddu démb ndax dina méngoog yu tey yéenekaay bi ne nañu dem xooli loolee ca VAR. gémmoog fu ñu jeexale xetu yéenekaay tënk la woon incha allah daañ ci dikkat ci yeneen i xibaar tënk la woon ci xetu yéenekaay yi bëccëg bi. Serigne Cheikh Ndiaye nag Serigne lasraar bu yàlla baaxal la yàlla may na ko lool ci wàllu seet bu leen yàlla boolee ba mu seetal la incha allah ba ngeen jëflante doo ko réccu te nit kat faaw nga liggéey ak moom il faut nga seet ay mbiram te moom nag seet yàlla may na ko ci lool waaye wàllu boole tamit yàlla may na ko ci ñu koy wax noob képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg Serigne bi nag fawul folowut bu fekkee jokkoo ngeen dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp waaye kaaraange tamit yàlla may na ko ci lool ndax nit nag dafa war a aar boppam ndomba bii ngeen di gis baax na lool képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko di nga xam ne ndomba gi baax na lool wàllu càngat tamit yàlla may na ko ci am na saafara boo xam ne bu leen yàlla boolee ba mu jox la ko nga sangoo ko di nga gis yokkute ci yow waaye tamit wàllu këyit yàlla may na ko ci lool rawatina ñi bëgg a tukki muy wàllu passeport yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye waaye feebar yi sonal askan wi tamit yàlla may na ko ci xam-xam bokk na ci hémorroïde ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi rawatina bi ñuy wax néew kattan ci ñi ma ko sañ a wax néew kattan googe yàlla may na ko ci lool waaye tamit Serigne bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis képp koo xamante ni sangoo nga ko càngat boobee di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga sëriñ bi nag pour nga jokkoo ak moom ni ngay def lu yomb la numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee muy 78 475 27 82 numéro yooyu yépp boo ko woowee moo xam WhatsApp la wala appel normal di nga ko jot muy Serigne Cheikh Ndiaye képp ku jokkoo ak moom yàlla na sa aajo faju